de l'État du Premier ministre, qui a répondu avec promptitude à l'invitation de l'Assemblée nationale pour cet exercice de contrôle de l'action du gouvernement. Pour la présente séance, 13 questions sont inscrites à l'ordre du jour. Elles ont été réparties conformément aux règles établies par la conférence des présidents et communiquées aux différents groupes parlementaires. Pastef les Patriotes aura 11 questions, les non-inscrits 2 questions. Le temps de parole par question est de 13 minutes réparties de la façon suivante. 5 minutes pour l'auteur de la question, 8 minutes pour les réponses du gouvernement et 20 minutes au Premier ministre pour des réponses au président de groupe parlementaire. Le temps global pour les questions-réponses est de 189 minutes. Mes chers collègues, en haut s'il vous plaît. En haut s'il vous plaît. Je vous donne lecture de la liste des orateurs. Honorable Abdul Qadir Sonko, Honorable Safiatou Sow, Honorable Mame Diarra Bèye, Honorable Papa Djibril Fall, Honorable Ibrahima Mbodj, Honorable Cheikh Thioro Mbacké, Honorable Ndeye Marie Sané, Honorable Abdoulaye Tall, Honorable Tafsir Thioye, Honorable Ndeye Awa Dieng, Honorable Alioune Badara Diagne, Honorable Abdourahmane Diouf et Honorable Mohamed Aïb Selim Dafé. La parole est à notre collègue Honorable Abdul Qadir Sonko. Yéen député yi bi ngeen di voté da ngeen autoriser le président de la République ne ko at wi mun nga lepp lu toll di sàngam donc bor bi warul génn ci autorisation boobu kon bor bu ñu yëgalul assemblée nationale bi ñu koy contacter nekkul ci cadrage budgétaire bi bor boobu dañoo wor askanu Sénégal ndax dañ koo jël ci turam te moom yëgul te moom moo ko war a fay ñu def ko ci anam boo xam ne respecté wul procédure yi moo tax liggéey bi jeexagul dañ koy continuer ndax ñaar war nañ koo def benn bi mooy lu surtout lu jëm ci dette bancaire intérieure bi mais bor bi yépp il faut ñu càmbar ko ligne par ligne clarifier ko def un rapport boo xam ne normalement sax gouvernement da ko war a publier wala ñu adossé ko à la loi de finances bi ngeen xam ne moom ngeen war a wote loolu souci de transparence la mu am it ay comptes yoo xam ne li ci jaar ci bor bi dafa bëri lool te respecté wul procédure yi am na ci benn boo xam ne moom rek diggante 2019 ak 2024 lu mat 1300 milliards jaar na ci loo xam ne amul benn surveillance muy lu ñu war a mottali la ca des nag mooy li nga xam ne moo concerné le peuple sénégalais parce que dafa am ku laaj léegi presse réponse la à cette situation dégg nañ nag ñenn ñi ci opposition ñuy critiquer waaye lenn rek laa bëgg ngeen laaj leen face à cette situation ñoom lan la ñu proposer comme solution qu'il propose une seule solution lu dul di essayer def négation ci loo xam ne àdduna bi yépp léegi dëppoo nañ ñi parce que lu toll ni FMI lu toll ni les agences de notation lu toll ni BCEAO du ñu valider ay chiffres ay données yoo xam ne tegul fenn kon dañu nekk ci autre solution moo tax bi mbir mi amee nu ne ñu ngi wut ay solution financière parce que ministre des finances wax na ko déggoo nañu daanaka ak FMI ci discussion yi lu bëri loo xam ne ñoom dut la woon ci ñoom wala weddi nañ ko bi ñu ñëwee toog ak ñoom mujj nañ koo dëggal ci suñu capacité ramener le déficit ci nañ ko bëggee sur les projections de croissance etc. mu des benn rek mooy le financement est-ce que dañ ko boucler wala duñ ko boucler
ñu ciy liggéey nag ma ciy féliciter toutes les équipes du ministère de l'économie et des finances ak du ministère des finances et du ministère de l'économie di wut ay solutions yoo xam ne yu yaatu la lii ak waa bitim réew moo tax barki démb gis ngeen ma tukki ànd ak ministre des finances ak directeur de cabinet ci wàllu woowu la waaye ñun dañoo mës a gëm ni yàlla bay sa tool te war nañoo fexe ba di wut des solutions endogènes loolu moo andi le plan de redressement économique ku koy critiquer rek nañu proposer une solution à la place plan de redressement économique bi ñaar moo ko tax a jóg ba ca jëkk mooy fexe ba li nga xam ne lu fondamental la ci ñun ci financer suñu koom ñu fexe ba bañ koo jéggaaniti parce que les financements extérieurs sont des financements yoo xam ne dafa bëri conditionnalité te problème bu ndaw bu amee ci réew mi ñu suspendre ko ñu ne kon nañu fexe ba yiy farata ci ñun ci suñu programme nañ ko utal financement moo tax soo seetee les 790 milliards yi ñu génne ren pour presse bi lan lay financer dugal nañ ci réseau gazier du Sénégal dugal nañ ci luy sauver Air Sénégal 66 milliards réseau gazier 50 milliards dugal nañ ci luy sauver Sonacos 50 milliards dugal nañ ci le second pont de Ziguinchor pour 50 milliards dugal nañ ci le grand transfert d'eau pour 50 milliards